xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD tey jii la àjjuma ñeenti fan ci weeru juillet atum 2024 CDG FONGIP DER FJ président de la république daan na joxe ndigal ngir ñu daal di rationaliser structure des financements yooyu ci conseil des ministres bi ñu doon amal alxames ñetti fan ci weeru juillet atum 2025 le président de la république daan na instruire le premier ministre ngir nag mu daal di am ay efforts d'assainissement des finances publiques waaye ba tey daan nay insister ci ay priorités yoo xam ne dañ koy accorder ci wàllum investissement productif au règlement progressif de la dette intérieure et au développement du secteur privé. ba tey ci dynamique boobee nekk ab dynamique de redressement économique Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay réaffirmer engagement bi mu am ngir améliorer ak continuer li nga xam ni moo ngi environnement des affaires visant à atteindre les meilleurs standards internationaux waaye ba tey moom mi daal nay sàkku ci premier ministre bi kon mu daal di nag bàyyi xel bu baax a baax préparation yu forum investi ci Sénégal war a am le 7 ak le 8 octobre 2025 daal di encourager bu baax a baax ak forte participation bi nga xam ne secteur privé bi nar na ko amal ci réewum Sénégal waaye ba tey ci loolee chef d'état bi nag daal di nay souligner am solo gi nga xam ne wala soxla gi ñu soxla nag daal di xoolaat les dispositifs et mécanismes nationaux de financement maanaam dispositifs ak mécanismes nationaux yu financement yi xoolaat gi nga ko war a xoolaat. ngir nag daal di fexe daal mu daal di nekk nag loo xam ne dafay gën a cohérent waaye tamit gën a efficace waaye ba tey loolu yi daal di nay chargé ministre bi nga xam ni moo yor wàllum finance ak budget muy le ministre de l'économie du plan et de la coopération ak ministre bi nga xam ni moom moo chargé woo li ñuy wax suivi de l'agenda vision Sénégal 2050 ngir nag mu daal di soumettre ab supervision du premier ministre mu nekk ab stratégie boo xam ne dañ koy def ngir rationaliser instruments publics yi de financement yi lu ci mel ni CDC FONSIS FONGIP BNDE BHS LBA FONAMI DER FG ak yeneen yi mu nekk nag ab stratégie boo xam ni daan nañ koy teg ci innovation daal di koy teg tamit ci gën a ñoŋal li nga xam ni moo di économie endogène bi waaye tamit daal di def am mobilisation optimale ngir lu jël mbirum ressources nationales yi. Jeux olympiques bi am ci Dakar ci atum 2026 président Bassirou Diomaye Faye daal nay joxe ndigal ngir nag ñu daal di gaawal liggéey bi bu baax a baax kon daal di tàmbaliwaat kon wala daal di àggale yooyu lay chantier maanaam dalal gi nga xam ni Sénégal war na koo dalal Jeux olympiques bi ndaw ñi di def di JOG ci Dakar ci atum 2026 mu nekk promotion ab sport boo xam ni dañ koy def ci xale yi mu war a nekk nag loo xam ni dafa war a nekk ci réewum Sénégal yépp rawatina ci communes yi nga xam ne ñoo am infrastructure sportive yu moderne yooyee waaye tamit daal di bokk ci normes yi nga xam ne nag mooy norme internationale yu jëm ci yooyu lay joŋante mu nekk nag ay enjeux yu am solo loolu yoo xam ne daan nay occuper à place centrale ci conseil des ministres bi ñu doon amal alxames le président de la république daan nay sàkku ci ministre bi yor wàllum sport mu daal di collaborer ak ministre bi yor wàllum finance di ak budget ñu daal di accélérer li nga xam ne nag moo di boobu lépp liggéey ci boobu lépp programme national ngir tabax gi nga xam ni dañ koy tabax ay infrastructure sportive waaye nag daal dina incité bu baax a baax ci urgence yi nga xam ne am nañ ko ngir gaaw àggale boobu lépp liggéey ngir nag daal di waajal yooyu lay Jeux olympiques maanaam daal kon sàkku na ñu daal di gaaw àggale yooyu lay chantier waaye ba tey loolu yi mu ngi invité le ministre bi nga xam ni moom mooy yor wàllum tàggat yaram daal di am ab concertation ak ministre bi nga xam ne nag ministre yi nga xam ni ñoom la mbir mi daal di concerné yépp ci ñoom ñi nga xam ni ñoo di les parties prenantes publiques moo xam mu nekk collectivité territoriale SOGIP wala mu nekk OGIS fédération ONCAV ak li nga xam ne sax moo di privé yi ngir nag ñu daal définir ab cadre réglementaire boo xam ne nag de gouvernance des infrastructures sportives adaptées au statut de chacun ñu daal ñëw ci prévention des inondations maanaam kon daal di ñëw nag ci waat li nga xam ni wala ay prévention yoo xam ne def nañ ko ci li nga xam ni moo di mbënd mi ay travaux daan nañ koy commencer ngir améliorer drainage des eaux pluviales à Dakar maanaam daal kon ngir waajal kon ndoxam taw mi nga xam ni dar naa wàcc ci dëkk bii di Ndakaaru ci ab entreprise publique ak privé wala sax ay entreprise publique ak privé daan nañ ñu dajaloo ngir nag lu ñeel mbirum boobu lépp session waaye itam ak boobu lépp prévention des inondations
daan nañuy activer nag ay zones yu baree bari yu sensible ci Dakar ngir nag daal di renforcer bu baax a baax infrastructure ya fa nekkoon ngir nag daal ndox mi nga xam ne moo di ndoxum taw mi daal di mën a def moyen de dégâts. ci terrain bi nag équipe bi daan nañuy yokk seen effort bu baax a baax ngir améliorer liggéey bi nga xam ni ñu ngi koy def ci wàllum assainissement ci commune bu ci mel ni Hann Bel-Air Diamaguène Sicap Mbao Keur Massar Sud ak arrondissement bu Sangalkam rawatina ca Bambilor. ministre bi yor wàllum ndox mi muy ministre de l'hydraulique yor tamit wàllum assainissement bi di Cheikh Tidiane Dièye daan nay dem ca mercredi amal ab visite boo xam ne nag ma ngay xool liggéey ba fan la daal di toll ak modernisation bi ñuy def ci système de drainage bi ci région de Dakar. ca Hann Bel-Air directeur général de l'office national de l'assainissement du Sénégal muy ONAS Sini Dieng daan nay jël engagement ci jamono boo xamee ministre ba ak maire ba Babacar Mbengue ña nga fa woon daal di dégager ab sillon au niveau du lac Maristes waaye nag daal loolu yi daan nay tamit au niveau du lac Maristes envahi par le Tiva mu nekk ab plante boo xam ne daal ab plante invasive la ngir nag daal di yombal l'écoulement des eaux pluviales vers l'exutoire de la cité Bellevue. coopération internationale ak sécurité intérieure priorité yu premier ministre ci conseil des ministres ba tey doonoon ñetti fan di àllarba ci weeru juillet atum 2025 le premier ministre daal nay réaffirmer principe yi nga xam ni moo nekk ay principe yu diplomatie sénégalais daal di koy daal ci wax ci coopération économique yu ñu am ak ñi nga xam ñoo nekk ci bitim réew muy international waaye tamit ak valeurs yi nga xam ne am nañ ko ñu daal leen di boole loolu nag dina tax ko ñooy mën a am lu ñuy wax souveraineté waaye tam bon voisinage ak daal li nga xam ni moo di partenariat stratégique bu am solo daal nay évoqué tamit récent mission yi nga xam daal na fay amoon ci Afrique ak ci Asie daal di fàttali nag chef d'état bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko dénk session des relations avec le Proche et le Moyen-Orient maanaam daal ko daf ko dénk session bu jëm ci wàllu relation yi ñu am ak suñu dëkkandoo yi ak ñi nga xam ñoo nekk ci Moyen-Orient bi waaye tamit ak ñi nga xam sax ñooy réew asiatique yi ngir nag daal di koy accompagner ci mission boobee daan nañu taxawal ab cellule spécialisée boo xam ne sax wala dinañ ko daal di taxawal ci primature ba muy ca premier ca ministère bi nga xam moom la jiite muy premier ministre. ñu daal di am nag ab projet boo xam ni décret la ñuy taxawal bu nekk en cours de validation daal di koy structurer loolu nag daal pour objectif dina tax ñu daal di gën a mën a coordonner relation yi am ci bitim réew waaye renforcer diplomatie ak économique bi waaye tamit soutenir secteur privé bi waaye tamit promouvoir li ñuy wax mbirum transparence ak développement durable ak bi ñuy wax wàllum souveraineté maanaam moom suñu bopp ci lépp. premier ministre ba tey daan nañ cité projet de jumelage bi nga xam daan nañ koy am entre province ya nekk ci Chine mu nekk 8 pôles territoriaux Sénégal daan nay jël exemple wala sax war na jël exemple dem de diplomatie innovant. ba tey ci plan sécuritaire bi daan nay ñëw ci tragique événement yi nga xam daan nay am ca Cambérène ak ci Rosso daal di fàttali force de défense et de sécurité yi ñoom ñi daal seen liggéey mooy protéger citoyens yi waaye nag moytu leen di def yenn dérives yi waaye nag daal nee na lépp loo xam ne acte de torture la wala traitement inhumain loolu duñ ko nangu benn yoon waaye ba tey daal di conformé wu ak li nga xam mooy instruction yi président Bassirou Diomaye Faye daal di joxe daan nay sàkku ñu daal di indi ay leeral ci boobu la mbir daal di taxawal ab audit waaye tamit ay formation ñeel ko jëmale ko ci force de l'ordre yi war koo finaliser fii ak 30 novembre 2025 ngir nag daal di gën a yokk seen efficacité ci wàllum sécurité ak respecté bi nga xam ne war nañ ko respecté doomu aadama yi. Sénégal dinañ créer ab cellule boo xam ne dañ koy jagleel coopération ak bi ñu am ak Proche-Orient ak Moyen-Orient ak li nga xam ni moo di Asie. gouvernement bi daan nay annoncé alxames mise en place boo xam ni nag ab cellule dañuy taxawal ci primature ba ngir nag ñu daal di piloter coopération yi nga xam ne Sénégal dina ko am ak pays yi nga xam ne nag ñooy pays ak organisation yi nekk ca Proche-Orient Moyen-Orient ak ci Asie bi. ci conseil des ministres bi ñu doon amal ñetti fan ci weeru juillet premier ministre Ousmane Sonko daan nay fàttali ab directive boo xam ne président daan na koy jox ngir nag ñu daal di superviser relation yi ñu am ak région boobee maanaam daal Proche-Orient bi Moyen-Orient bi ak li nga xam ni moo di Asie bi daan na koy fàttali ngir nag daal di accompagner orientation yi dinañ taxawal ab projet boo xam ne ab décret lay doon ñeen mbirum organisation ak fonctionnement daal koy def ca primature loolu kon premier ministre bu Sénégal daan na koy xamle di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen